ci des mooy suñu mbokk yi nga xam ne ñi ngi jëm ca élection yi di xëccoo ji benn yóbbante dong laa leen di jox mooy góor jigéen yi na ngeen fexe ba bu ngeen demee ca assemblée ba am na benn loi bu fa nekk boo xam ne dafa modifier article 319 bi ñu doon wax ne dafa condamné acte contre nature bi condamné góor jigéen ngi leen di fàttali ne leen loi booba ma nga fa loi booba nag ñun lu ñu yitteel la pour ñu voter ko ndax mu freiner agenda LGBT bi nga xam ne waxuma Sénégal mais agenda mondial la loolu nëbbootul ñoom dañ lay wax ne góor jigéen yi ñi ngi koy imposer président yëpp mais loolu koy leer na kon agenda bi lu am la te ñëpp a ngi koy jéem waaw léegi loo xam ne lu am la te ñi ngi koy imposer ñëpp ba di ko imposer footballeur yi yow nga ne doo préparer benn ñàkk boo def ci sa réew mi pour loolu dañ bàyyi caaxaan yi man li ci président wax doyuma mooy fii ak maa ngi fi du am lan moo tax defu ko ci wàllu terrorisme Sénégal amul terroriste kenn musu fi taal bomb waaye le fait que ñu ngi koy yëg mi ngi nekk menace ci réew yi ñu jege mais dañu modifier suñu code pénal bi fexe ba def ci loi yoo xam ne képp ku yëngu ci wàllu woowu mbaa nu dégg la ci mbaa ñu taxal la ci boo moytuwul yow dootoo gisati jant ba àddina tukki waaw lan moo tax ñu préparer loi yooyu mënul préparer armée rek mu wax ne fii ak maa ngi fi du ñu fi dugg mais bu ñëwee ci góor jigéen ñu bàyyi mu sedd ne fii ak maa ngi fi loolu amul noonu kenn du ko yore am réew dañuy defar ay ñàkk yoo xam ne agenda bii di bëbb di ñëw te dugg na sax ba pare loolu moom ñu xamul la koy wax dugg na bu yàgg mais dañ ko war a freiner te loi boobu bokk na ci li ko war a def malheureusement député yam fa fekkoon wala boog bureau assemblée ba fa nekkoon ñoom ñu bloqué ko ci seen bureau lànk na duñ ko jox député yi pour ñu voter ko mais loolu lu garaaw la yow bu la neexee bul ko voter mais yóbbu ko plénière ñu xool député ya fa nekk ba xam dinañ ko voter wala duñ ko voter donte Moustapha Niasse arrêté ne ma ne ko yow fi nga arrêté baaxul de bàyyi na waaye li mu bàyyee mooy bi ñuy xeex ngóor jigéen loi bi ñu bëggoon mu tere ko Moustapha Niasse ko bloqué ci bureau loolu na ko yóbbaale bàmmeel loolu yowmal xiyam par force day bokk ci dossier yi muy lay ci kanamu yàlla mooy lan moo taxoon nga bloqué dossier bi yow en tant que président assemblée nationale te yow nga xamoon ne yow benn député nga benn vote nga ci am demal jox ko gaañi buñ ko rejeté ñu xam ne assemblée bee ko rejeté mais yow amoo droit di ko bloqué moo tax retraite am bii mu dem retraite bu ñaaw la njël beneen bu rafetoo nit ñaawal na mujjam li ñu xam ci moom mooy bi ñuy xeex góor jigéen loi ba ñu yóbbu moo ko bloqué moom ak ña mu bokkal bureau assemblée ba ma ñaan ñii di dem bu ñu demee nañu ko fëggaat ba mu set ñu tegaat ko ca plénière ba ñu voté ko su ko député yi rejeté ñu xam ne député yi ñoo ko rejeté waaye agenda LGBT dafa war a arrêté ci Sénégal te mi ngi dox mi ngi avancé ñi xam nañ ko ñi ko xamul nag jégal nañu leen ko su ko defee loolu ñu ngi leen koy yóbbante encore nañu ci leeral seeni position ba lañ leen a tànn képp koo ciy tànn na leen leer ne kii bu demee dana ko porté bu ko dul porté du ma la jox sama carte ndax kuy dooleel góor jigéen kenn waru laa jox carte nee na bi ci des nag mooy ñu fexe ba def ko ci jàmm élection xeet wi ñoo ko moom ay tànn rek la dañuy tànnal nit ñi ki ñu yaakaar ne moom la ñu wóolu pour mu yor leen loolu jarul bakkan jarul alal ju tuuru jarul dara war na mën a nekk ci jàmm ak ci salaam su ñu demee ñu xool kan la